yi Kandji Production porte-parole de l'association des promoteurs de lutte. En fait tey dañu dalaloon suñu mbokku mbër yi suñu xarit yi suñu mag yi ñi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk li ñuy yëngu muy làmb ñoom ñu soxla woon ñu tey ci ay mbir yoo xamante ni bi dañ ko gis mu naxari leen ci làmb ji ba tax ku ci nekk déggoon na seen yëngu-yëngu ñoom avant lii di am ñu woo ñu tey ñoom parce que ñoom tamit li tax ñu leen di sant ñun promoteurs yi mooy ñoom ku yëgut ne ñun bailleur lañ ñoom reconnaître nañ ne ñun ay bailleur lañ parce que ñëw nañ ci ñun xam ne ñun làmb kenn mënu koo defar te waxoo ci ñun wala ànduñu ci ak ku mën a doon nag ñu ñëw wax ñu leen naxari en tant que sénégalais ci secteur bu mu nekk di ci liggéey muy médecin muy étudiant muy lu mu mën a doon liggéey na ca mbir mooma gis na ca lu ca naxari taxaw na yuuxu pour nit ñi dimbale ko ci wàll bi ñëwee waxtaan nañu ak ñun li ñu wax ñoom dégg nañ ko mais ñun tamit en tant que ay kilifa li ñu war mooy laaj leen ñu wax ñu seen ay préoccupation ci làmb ji ñu nit dafa am ñoo xam ne ñooñu lañ war a waxal muy ku ci mel ni CNG muy ku ci mel ni ministre parce que le CNG c'est le démembrement de l'État CNG bi ministre bi mooy tuti la ñun CNG mooy suñu tuti mais ñëpp ministre bi moo leen ko bi ñu ñëwee waxtaan ak ñun l'association a jugé nécessaire am ñu mu yabal ñu dem rencontrer CNG wax leen ci point yi nga xamante ne bii ñoom la mbëri souligné te teg ko suñu ay loxo buñ ca jógee dinañ gis ministre bi ndax ñun li ñu bëgg ñun ñëpp mooy àndandoo bokk ndey bokk baay liggéey làmb gañe ci te du am benn coow parce que làmb xajowul coow xajowul histoire ñun loolu moo ci suñu rôle dañu taxaw pour def benn médiation boo xamante ne bi ku ci nekk da ngay gis sa bopp ci li ngay kaas yow parce que ku ci nekk la ngay yëngu boo ci gisee sa bopp mais range tes bagages et tu t'en vas loolu moo gën ñoom gisuñu seen bopp ci li ñuy nekk nee nañ am na luñ ñu wax loo xam ne ñun dégg nañ ko mais loolu tamit la ñuy jël dem ci CNG bi ne leen mbëri lii ak lii moo ne naxat dañu bëgg ngeen defal leen lii ak lii ak lii waxtaan ak ñoom buñ paree dem ci ministre bi buñ dajalee waxtaan yooyu ba pare nag dinañ woowaat mbër yi li ngeen ñëwoon wax ñu ko lii lañ ci jël fii lañ ci toll résultat bii lañ ci am kër lañ bu yor kër ci këram sax njaboot di coow la ca war mooy ku ci nekk nga déglu ko may ko temps di ko buñ paree nag kenn ku ci nekk ci ñun boo tëddee sa kër muy làmb ak lépp xam nga li war a am xam nga li mën a nekk ak lu mënta nekk c'est pas au lutteur ou bien au promoteur ñun tey du ñun ñooy taxaw ne na fi CNG jóge parce que ñun mënuñ ko fee jëlee ñun ndax teguñ ko fi benn mais ñun nag dañuy ay ñoo xamante ni ay pions essentiels ci li ñu nekk muy mbër ma am doole ju mag nag ci làmb ba bu ci bëggee dara da koy am muy promoteur bi am doole ju mag ci làmb bu ci bëggee dara da koy am mais na nga koy amee dañu bëgg ñu def ko waxtaane ko lépp réglé wu ku ne gis ci sa bopp. waa ñun loolu mi ngi dépendre ci disponibilité wu CNG mais bu ñu génnee ci réunion bi dinañ leen woo téléphone dinañ leen rencontrer dinañ dem rencontrer ministre bi bu ñu paree nag lépp luñ ci am comme preuve dinañ ko ñëw indil mbëri ne li nga xam ne ñun engagé woon nañ ko pour dox ko ci médiation fii lañ am fii lañ ci toll fii lañ ci am léegi nag que dina leen souffrir ak du leen souffrir loolu moom mbëri lay doon mais ñun liñ ci bëgg ñun mooy lépp nekk ci jàmm te benn coow du am. loolu Matar Ba wax parce que loolu la ko mbëri yi wax ne ko texte yi liñ ci gis neexu leen dañ ko war a defaraat te effectivement bu fekkee ñoom loolu lañ bëgg taxaw ci tamit mais dinañ leen ko defal xam nga tax ñu leen koy defal xëy na ki gis ne lii neexuma li tax mu ne neexu ko moo ko xam ku wéet di jooy olof nee na yaa xam la ngay jooy donc ñun tamit su ñëwee wax en tant que sénégalais te tamit dañu ay acteurs yoo xam dañuy yëngutu ci làmb ji li mbëri yi wax xam nañ ko comme ñëpp xam nañ ko comme yéen ñii nekk comme ay reporter ay journalistes bu ñu taxawee ne lii lañ bëgg ku leen ko def lii lañ bëgg ku leen ko dindi mais ñëpp dañuy seet li ci mën a ne ñu defee ko noonu mais nay rafet rek ñun loolu mooy suñu objectif léegi dama ne la ñoom ñëw nañ wax nañu leen naqari ñun dinañ dem rencontrer CNG wax leen li ñu mbër yi wax ci poñ yëpp yi ñu wax parce que ñun fi ñu toog ak ñoom dégguñu mbër mu ne ñu na fi CNG jógee ñun ñu toog dégguñu loolu te loolu buñ ko waxee buñ ñu ko waxoon dinañ ne leen du ñun ñoo naan CNG jóge fi te du ñun ñoo fi yëkkati CNG ndax waxtaan na neex looy wax it waxal loo man suñ engagé woon ne leen dañuy dem pour CNG jóge fi tamit ñun engagé wu nañ ci luñ mënul parce que ñun ñii promoteurs yëpp dañu ñëw fekk fi CNG mais tamit nag sañ nañ nekk ci suñu liggéey CNG teg dara ñu ne ko lii neexuñu parce que ñun ñooy subir pot cassé muy mbër yi muy ñun wax nañ ñu dara dinañ rencontrer CNG rencontrer ministre bi mais lépp loo ci mën a gis solution dina am ci ni mu gën a rafetee